alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci liggéey bu nee liggéey mooy l'islam dafa bañ koo xam ne dana yàccaaral sharia li mu bëgg mooy nit koo xam ne day góorgóorlu dem wuti lum dunde mooy liggéey te gis ngeen buñ delloo ci alquran suñ borom dafa wax ne su ngeen jullijee ajjuma bu imam bi ne assalaamu aleykum na ngeen delluwaat ca barabu liggéeyukaaya moo waral léeg-léegi am ci ñoo xam ne danañ bañ a liggéey ajjuma d'accord waaye dafa am waxtu woo xam ne waxtu woowu saa yu jotee sharia amam day bañ ku liggéey ku ca liggéey day araame nit ku ca jaay ak jënd wala ku ca takk ab sëy mooy waxtu wi julli jumaa jotee dañuy wax ne ku ca takk sëy booba du dagan ku ci jaay ak jëndit njënd mooma des ko war a firi moo tax mu wax ne saa yu ne nag assalaamu aleykum na ngeen tasaaroo ci suuf kenn ko dem ci sa barabu liggéeyukaay suñu borom waxal ci alquran ne na ngeen jéggi frontières yi ngir wuti wërsëgu ngeen dunde famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi na ngeen jéggi frontières yi kenn ku ci nekk foo mën a dem nga dem fa ngir wuti loo dunde moo tax Aïsa radiyallahu anha nee na ci hadis boo xam ne yonent bi sansam nee na képp koo xam ne da ngaa dundal suuf soo xam ne da ngaa fekk kenn goru ko kenn bayu ko kenn moomu ko nga fexe ba moom suuf sa gor ko bay ko ba suuf sa tàmbalee dund nee na su àllëgee suñ borom dana la jox ab yool mooy lu suñ sëriñ si baax si di def gis ngeen xel koom ni mu réyee sëñ Saalu Mbàkke ba mu koy toj kenn nekk fa woon waaye fexe na ba toj ko ba dundal suuf sa ak yu mel noonu moo waral dundal suuf lu am solo la suuf soo say nga dundal nag soo ko bayee wala nga ji fa dara picc mu ca lekk wala xar mu ca lekk nag bu ca lekk gaynde gu ca lekk lu mu ci mën doon yoolu sarax lan la ciy bindal ëllëg yawmal qiyaamati akbar kon mbokk yi l'islam ci boppam dafay tere nit koo xam ne dana yàcc na yasar bañ a wuti métier mbokk yi ku toll ci liggéey demal nga liggéey ku toll ci jàng demal nga jàngi ki war a jàng te toll ci jàng na dem jàngi bu demee ba jàngatu na dem wuti lum liggéeyee waaye toog ci barab rek yor soxna yor yi doom war leen a dundal di wéeru ci doomu aadama wala ngay sukkandi ci ñoom boromam xel mu gumbawut pattut laggwut dara dalu ko ci am ay cëram loolu war na koo jom war na koo rus kon nit su fekkee ne yàlla may na ko kàttan may na ko doole may na ko xel gumbawut pattawut laggawut na dem wuti métier ca dem liggéeyi ngir dundal boppam ak dundal ak njabootam loolu li ci nekk ci ay tiyaaba kenn xamul lu mu toll moo tax l'islam dafay tere bataala mooy ak yàccaara rek ak tayel soññee ci nit ñi di liggéey bi mu dikkee tamit dafa boo demee ci alquranul karim suñu borom dafa lënkale ay aay yu bari yoo xam ne ci alquran diggante liggéey la ak jaamu yàlla suñu borom bi mu waxee ne laysa aleykum junah an tabtaqu fadlan min rabbikum ci aaya boobu nga xam ne jamono aj da woon fam naan fa ida afadtum min arafat faskurullah inda al masjid al haram loola lam ci jublu mooy su ngeen defee la ngeen ñi def ba noppi donte yéen a ngi ci armal na ngeen delluwaat ca liggéeya su ngeen armalee ba noppi ba def seeni siyaar na ngeen delluwaat ci barabu liggéeyu kaaya kon bokk yi liggéey lu am solo la jéem a dunda saw ñaq lu am solo la adduna nag moom teraangay adduna liggéey koy maye àjjanay ëllëg nag jaamu yàlla gannaaw dogalu borom bi kon lu ci nekk rek jullit bi da cee war a góorgóorlu Ibnu Abbas radiyallahu taala nee na kaanu yattaquuna al buyuu wa tijaara fi l mawasim li hajji nee na aaya jooju ñoom liñ ci dégg mooy jamono yi nga xam ne aj dafa jot ñoom dañ daan dem suñ defee seeni waxtu aj wala ñu armal wala ñu def naa nga ba noppi dañuy delluwaat ci seeni liggéeyukaay di liggéey ngir sàkku nag ngërëmal borom bi subhanahu wa taala bokk yi soññ ndaw ñi rawatina ñi toll ci wuti métier
wala ñu toll ci seen digg doole wala ñu toll ci seen liggéey parent bu nekk am nga ci responsabilité soññ say doom buñ jàngatut nga ne leen dem leen wuti li ngeen dundee ndax nit ki bu xasee masóor la waroon baayam war na ko la waroon maamam war na ko kon lay tax no loola mu man ko mooy mu futti ko am jom dugg ci terrain bi sooy ambilaaji nga dem ambilaaji booy jaayee ka jënd nga dem jaayee ka jënd booy gori nga dem gori booy yetti nga yem yetti loo ci mën a def nga dem defi ko métier xeeb ko baaxul métier moo mën a tedd rek ca man caa amee dara rek bokk yi góorgóorlu ca moo gën bañ caa gën a góorgóorlu waaye nag li ngay sàkk na doon alal ju lew métier ma ngay duggat na den métier mu lew waaye waxuñu ne rek nga dem ñu ne liggéey nga dem di jaay lu lislaam bañ loo xam ne da nga koy dund wala nga dund ak sa njaboot wala ngay wax li fi jamono toll li gars yi wax alal des koy lijjanti waaye kenn deetu ko liggéey déedéet alal des koy liggéey waaye kat ba nee na man aasha bil makri maata bil faqri képp koo xam ne ay pexe ci ngay dund rek taf fii jël fii dégal fii nee na booy faatu ci ak ñàkk ngay faatu man aasha bil makri maata bil faqri kon loole dañ ci war a bàyyi xel kon alal des koy liggéey képp koo dégg ma des koy lijjanti tappalekat la ca léegi ca biir alal jam yi tappale mu cay lekk lu lewut wala mu mën ca tab bi koso wala leneen rek lu mel wala leneen yu mel noonu moo tax nit ki lu mu mën a doon na góorgóorlu rek xam na yàlla mooy maye waaye yàlla muy maye tamit sàkkal na ko ay sabab yàlla nguuram gii da koo teg ci ay sabab ku bëgg xam-xam da ngay jàngi xam-xam ku bëgg alal da ngay dem liggéey ngir nga am alal yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne l'islam moo ñu ko sant moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bokk na ci l'islam soññee mooy fàgguteef gi gën a baax ci fàgguteef yi mooy nit ki ci boppam di dundee ñaq boppam ak di jaay lépp loo xam ne sariya daganal na ñu di ko jaay jamono nag fii mu toll ku sàmmut sa ngor da nga jaay lu bon ku sàmmut sa ngor da nga dugg ci loo xam ne diine nangu ko ku sàmmut sa ngor da nga dund lu xaraam faaw nag nit ñi tam dem gore wettili ko gore xam ne lu yàlla indi nga xam ne lii la yàlla indi waaye yàkkamti sa adduna ba dem di dugg sa bopp ci ay loxoor ak loo xam ne diine santaane wu ko moo xam da ngay jaay lu lislaam tere wala ngay lijjanti ci loo xam ne lislaam nangu ko wala ngay trian wala ngay sàcc wala ngay leb ca doo fay yooyu yëpp bokk yi yàkkamti adduna moo ko waral nit ki bu fekkee ne suñu borom moo wax ne wa ma min dabbatin fi l ard illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarruha wa mustawdi'uha kullu fi kitaabin mubin yàlla nee na giñim gu ma xar man yàlla maa koy dunde maa def la muy dunde maa ko yore góorgóorlu jaar ca yoon wa dem liggéey waaye rek bul toog rek ne yàlla nangam ak nangam ak nangam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen su jëloon ak buumam dem ca àll ba ngir taxañ matt moomee muy taxañ bu ko demee dem jaayi ko yàlla mën na koo dimbale mu mën cee dund moo gën nee na muy dem di laaj doomu aadama yi ak ñu jox ko wala ñu ñàkk ko jox am na jamono Cheikh Abdoulaye la bu ma juumut benn waay boo xam ne dafa ñëwoon ci Cheikh Abdoulaye di ko laaj xarum tabaski bis ndikkee Cheikh Abdoulaye na ko demal ca gétt ga xar mu jub xeeb ko xar mu jub xeeb ko dégg naa Cheikh Abdoulaye dana ko waa ji tànnal mel ne ca dem say morom rek ko fi indi waay kon loolu mooy tekk mooy demal nga liggéey kon nit ki dafa war a liggéey boo tollee ci sa digg doole tolle ci sa kattan AC googu yenn AC bokk yi demal nga wuti métier waaye fenn fu ne nga defa woote téléphone waaw kër gi dépasse nekk ko fi man naa nga mag naam gumboo patte woo lagg woo bokk yi kon war ngaa xoolaat sa bopp kon nan den wuti métier cay liggéey ca xam ne lu am solo la Amar ibn Khattab wax na ci hadis bu am solo nee na nit war a toog rek tàll ay loo xam ne allahuma nee na yàlla boo doon wax allahuma ba ren ba déwén yàlla du taw xaalis Amar ibn Khattab nee na wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dahaban wala fidda nee na kenn ku nekk xam na ci ne taw moom yàlla du taw wurus du taw xaalis kon allahuma ji am na solo de waaye allahuma ji day booleeg jug yëngutu boo ne allahuma ba noppi solo saw dal dem wuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne baadiru fi talabi rizq dee leen teel a jug dem ci liggéeykaay di sàkku ju wërsëg waaye war a liggéey tëdd ba 10 heures wala tëdd ba 11 heures tëdd ba midi fudd jóg naan sa kaasu café dem am fa ñaari minutes te naan dëkk bi neexul yaa neexul waaye dëkk ba neex na loolu lépp dañ ci bàyyi xel mbokk yi nan xam ne adduna mii ñu nekk wax naa ko ci njëlbeen ku ci bëgg a tedd faaw da ngay jéem a bàyyi ak tayel bàyyi ndiku te jéem a dem liggéeyi ak koo mag doon ci kaw suuf
Amar ibn Xattaab nee na fàgguteef boo xam ne fàgguteef bu danaa mooy boo xam ne dafa tilim nee na sax moo gën ngay dem di laaj ay doomu aadama yi maanaam doonul nag ne dem wuti lu araam ak lu nangam déedéet maanaam suufeel sa bopp comme la ngay jaay mu doon loo xam ne lu xeebu la ci bëti doomu aadama yi donte nit ñi xeeb nañ ko waaye yaa ngi am teraanga moo gën ngay dem di laaj nit ñi ñu jox la wala ñu bañ laa jox ca buñ delloo ci taarix bokk yi yonent yi fi jaaroon yépp dañoo amoon métier yonent yàlla Daawud alayhi salaam daf daan defal ay mbubu koŋ dégg nga daan dunde li nga xam ne moom la daan liggéey kaana Daawuda Haddaad ab tëgg la woon da daan defar ay weñ di jaay yonent yàlla Adama bokk yi ab baykat la woon yonent yàlla Nuux ab ministre la woon dégg nga ab ministre la woon boo xam ne da daan yett ay dénk ak yu mel noonu yonent yàlla Luqmaan ab tailleur la woon da daan ñaw dégg nga yonent yàlla Taawut ab loxandekat la woon da baax da daan wulli der yi da ci jariñu ak di ko jaay yonent yàlla Iliyaas ab rabbukatu sor la woon borom penc mii jub maanaam méccam Iliyaas moom la yoroon wa kaana Iliyaasa nashaaj da daan rabbu ay sor di jaay di dunde borom penc mii nekk na ay at laata muy gis sëñ Tuubaa di dunde ñaq boppam yor daara dégg nga yor dongo yor kër di rabbu ay sor di jaay di dundal daara ji di dundal kër gi kon ku bokk ci moom sax da ngaa war a góorgóorlu ci dem liggéey da ngaa war a góorgóorlu dem wuti métier dem liggéey wala nga dem wuti dem jaayi dem jëndi loo xam ne lislaam daganal ko waaye yàccaara rek sa waay toog ci biir kër gi kër gu jeex nga dem nga ca des foo fekk ñuy ataaya nga tool xelal ba kaas bu ngoonee nga daal di toog ci garan place di jël baraada bi kafe bi di xelli dégg nga du amoo métier amoo dara ca buñ waxee nga naan dëkk bi neexu def affaire bi doxul nangam léeg-léeg nga mere sa mag wala sa baay wala sa nangam grand bi dafa maa war a yóbbu mu tukki ndax am na ko mën na ko wala grand ba daj ba dem tukki yow boo fekkee ne bu la grand bi yóbbee nga toog nii nga toog ci keppaar gi kër gu jeex nga dem nu lay grand bi di yóbbee grand bi kay bala laa sa war a yóbbu da ngay yëngu ci dara paa bi bala laa sa war a yóbbu da ngay yëngu ci dara mais yëngutu woo ci dara nekk ko ci dara bëgg grand bi yóbbu la ak paa bi bu ko waxee ngay xas paa bi ak grand bi yaa doxul jéem a la dox dem grand bi yóbbu la ak paa bi boo jéemee dox ñu yóbbu la waaye boo nekkee ci li nga nekk rek téye sa bopp waaye grand bi daf maa war a yóbbu millions yi nangam ak nangam man damaa war a dem Europe damaa war a def nangam yow grand bi xoolee ni nga nekk fii ci Sénégal mu xam na lee bu la yóbbee nii rek nga mi kon du baax bokk yi nit day nekk ci dara ba dara fekk ko ca nit day góorgóorlu ba ci dara ban sawar ko caa dimbali waaye yow yàcc yasar góorgóorlu woo jéemoo dara ca naan ca cay xas grand beeg paa beeg dégg nga frère beeg yi mel noonu nan bàyyi loolu ci dem liggéey ji ca xam ne yonent yi ñoo ñu gën fop te kenn ku nekk da ngaa am métier moo doon liggéey bokk yi sahaaba yi bu ñu ci duggee ñu xool sahaaba yi ci boppam danoo amoon seen métier di ko def Aboubacar ab commerçant la woon Ousmane ab commerçant la woon ci jamonoy jaahiliya bi mu dikkee tamit ab commerçant la woon dégg nga moom Seydina Ousmane nga xam ne ci lislaam yi commerçant ci jaahiliya ab commerçant la woon Seydina Aliyu moom da daan gas ay teen ñu di ko fay Xabbaab ab tëgg la woon Abdullah ibn Mas'ud da daan sàmm ay xërëb ay gàtt ay jur Salmaanu Farisi ab watkat la ab coiffeur la woon da daan wat ñu di ko fay booy métier yooyu yëpp ay métier la bu kenn xeeb dara kon loolu yi maa ngi koy dénk saa bopp di leen ko dénk xam ne sahaaba yi ci boppam ak yonent yi kenn ku ci nekk da nga amoon métier yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam commerce na sàmm na loolu def na ko ngir bëgg a dund aw ñaqam nit ki li gën ci moom la muy dundee mu doon aw ñaqam kon nan góorgóorlu dundee sanu ñaq moo gën ñuy leb te duñ fay bari na ci ñu yor bori jaambur yi duñ fay am na ñoo xam ne ku leen lebal duñ fay day leen fay bori ca dunde seenu ñaq ca doyloo seen ngor ca gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala du ma dañ mukk di ko fàttali yéen ñi nga xam ne nag ñoo bokk penc mii te sëñ Omar dégg ngeen la ko sëñ Tuubaa waxoon fayal say bor yow Omar ca digal ko taalibe yi ak ko la yaakaar mu fay say bor dee leen fay seen bor yii ca bàyyi di lekk alali jaambur ca bañ di fay lekk alali jaambur ca bañ di fay moom ëllëg am na lu mu lay jural am na xadis boo xam ne xadis darqib la wala xadis bu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ki amee bor faatu bu duggee ci bàmmeelam dañ koy jéng ba koroog ñu fay bor ya loolu rek jar na tax képp ku amee bor nga di ci góorgóor di ko fay fi ni mujjantale nag mooy sahaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmaina ñoom ñëpp dañu amoon métier waa ansar dan daan bay muhajiruna yi dan daan commerce kon ku yàlla dogal gumba woo pattoo laggi woo feebaroo amoo dara loolu dal génnal sa kër rawatina nga yori njaboot yori soxna nga dem wuti métier wala nga dem yëngutu ji wala nga dem liggéey moo gën fenn fu ci nekk nga defa téléphoné wala nga taxaw di laaj
ku la joxul nga mere ko ca naan grand bi wala paa bi nangam nangam yal na yàlla defal dégg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batilan warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala bi'aziz طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رد وتوفيق يا الله ودمرا كل اعداء تدرب بنا قبل الوصول يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر سيحة لما صرف من وسر عني يا الله يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين